مد يفوق تسليا وباق جما والندى يا مغنيا daal di jox ñi nga xam ne rek ñoom lañu seqal liggéey bi di Serigne Fallou Kane di kenn koo xam ne ko ràññeeku la ci liggéey bi Serigne Fallou kon ñu jox la nga nuyoo ko mbokki téléspectateur bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci Mustafa alayhi salaatu wassalaam santal suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira Seexuna Ahmadu Xadim kaana lahu dakaran min daaxil Xadim mbokk yi mboolem kuy seetaan suñu site internet bi nga xam ne mooy Nour Darayni TV ñu koy siyaare bu baax ak mboolem koo xam ne yaa ngi teewlu jotaay bi ak foo mën a nekk ci àdduna bi mooy dugg ñu di la jox sa wàccuwaay mbokk yi xam ngeen ne bis bii bis la bu màgg ci lislaam bis la boo xam ne bis bu am solo la ci kawe la bis la bu ñuy fàttaliku suñu sang ba ngën mu def sallallahu alayhi wa sallam ak juddoom sallallahu alayhi wa sallam mooy kan su boobee dañu fàttaliku tey di juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral suñu sang bi suñu yaakaar ji suñu bunt ci sëriñ bi sëriñ Mokhtar Sylla woote ko fii ci Touba Toul mbokk yi sopp yi xarit yi wëllëre yi ak jàmm yi ñëpp ñu wuy si ko ñu ànd di dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ne bis la bu am solo ba tax na at mu nekk mu di ko woote kon noonu la bis bi demee fii ñun nag fii yàlla dogal la ñu nekk ci waañ wi ak mbokk yi ñu ko seqal yëpp suñu kilifa suñu jëwriñ ñu tuddee Serigne Mokhtar Sylla suñu ngeen xam ci Ndiaga Sylla Sidina Ousmane Sylla ak toog Serigne Abdou Khadir Kane Abdoulaye Thiam ñooñu nga xam ne ñooy suñu jëwriñ ci liggéey bi sant ñu ñuy yëkkati kaddu yi santate mbokk yi moo waral suñu kaddu kon ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax ñu delloowaat kaddu gi suñu Mor Fassa ñu ci am ci ay laaj rek ñu mën koo tontu incha allah. waaw kay mbokki téléspectateurs yi comme ni ngeen ko déggee rek kooku di kenn ci ñi nga xamante ne ñi ñoo seq liggéey bi fii ci waañ bi tudd Sëñ Fallou Kane di sët ci sëriñ bi Sëñ Fallou dañ lay laaj ban yëg-yëg nga am ci liggéeyal Serigne Touba waaye itam ban yëg-yëg nga am ci teew fii tey ngir waajal ñi nga xam ne ñoo war a dundal bisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. alhamdulilah Sëñ Mor Fassa ginnaaw bu ñu la fa yaatee am nuyu siyaare war la ni ñu ko waxee rek siyaare mbokk yi teewlu yëpp bis bi ci lislaam la képp ku di jullit yaa ngi koy waajal ak di ko bàyyi xel ba saa su ñëwee loo mën nga def ko ci ni ko suñu yaakaar ji Cheikh Khadim jàngale woon ca xasida ga ni bis la boo xam ne na ngeen ko fonk te waajal ko saa yu dikkee lépp lu ngeen jàpp na ngeen ko ba te ngeen di ko màggal ay dugg dundal ci ay bernde ak ci xéewal waaye di dundal guddi gi kon foog naa ne ci kanam tuuti incha allah mbokk ya nga xam ne ña ngay teewe guddi ga ña ngi koy waajal bu baax a baax ñoo koy dundal ca bi ña ngi koy waajal bu baax a baax loolu daal moo waral teewaay bi waaye nag bis la boo xam ne bis bu am solo ci ñun bisu mbégte la bisu lislaam képp ku di jullit sa bis la sa bisu mbégte la Serigne Touba nag ñun moom la ñam gaa yi dañuy wax ne minallaahi ilallaahi ci jullit waaye minal xadimi ilal xadimi ci ab murit ñun foofu lañ nekk minal xadimi ilal xadimi. macha allah sëñ Fallou Kane kon ñu ngi jégalu rek ci laaju guddi yi waaye ba tey dañ laa bëgg a dolliwaat beneen question gis ngeen Serigne Touba radiyallahu anhu fonkoon bis bi ak xam njariñ yi taxoon mu xiirtal ñu ci ba ñu ci doon wax bayt yu am solo loolu tansimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati fa man yuasim mawlida yi ngay dégg yëpp Sëñ Fallou ñu di la laaj ana ban yëg-yëg nga am ci booy dundal guddi xaside yi waaye di guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Mor Fassa mbégte mu yaatu mbégte mu rëy rëy moo xam ne mënuñoo natt fan la yem ci ñun mbégte ñaari yoon mbégte dundal guddi suñu yonente ngeen ngi bin def yonente bi yërmande
yonenteeb xéewal yonenteeb ngëneel kon du ko dundal mbégte lay def ci ñun waaye rawatina nag buñ ko jaaree ci suñu sang bi nga xam ne mooy ay Cheikhuna Ahmadul Khadim bi nga xam ne mooy suñu lépp mooy suñu yaakaar tey ëllëg nam ko waxee ci xasida ga rek noonu lañ koy dundale fii ci Touba Toul ci suñu kanamu kilifa Serigne Mokhtar Sylla noonu rek lañ ko fi dundale ci bernde ak teewlu guddi gi bu baax a baax màggal ko ba bët set incha allah mbégte mu réer lañ ci am mu réer moo xam ne xamuñu fu mu yem mën na am tàmbali waaye xamuñu fenn fu mu yem mbégte mu réer lañ ci am. jërëjëf mbokk Serigne Fallou Kane macha allah kaddu yi am na solo lool kon xanaa dañuy dalal suñu gan gi nga xamante ni moo di sëñ Modou Ndiaye di kenn ci ñi nga xam ne ñoo taawu liggéey bi féete woon ci wàllu café gi sëñ Modou nag dañ koy laaj maam yëg-yëgam ndax bu ngeen xoolee kanam gi rek xam ne moom sax du sénégalais mu ngi nekk gambien waaye dafa ñëw ngir ànd ak ñun liggéey bi te itam dara taxut lu dut waajal li nga xamante ni mooy guddi gu tedd gi sëñ Modou kon buñ la nuyoo ziar la ñu ngi lay laaj ne la ana ban yëg-yëg nga am ci teew fii ci Touba Toul ne ci liggéey bi ci waañu kër Serigne Ndiaga Sylla wi ngir taxawalul ko liggéey bi ngir waajal guddi gi bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw sëñ bi ñoo ngi delloo ziar di la bëggee bu baax di sant di bëggee mbokki téléspectateur yëpp waaw di leen jox seen wàccuwaay di ziar ñëpp waaw tey moom suñ xol dafa fees sax ba mënuñoo wax wallaahi azim. macha allah waaw parce que liggéey bi soo xoolee nu muy demee rek ñëpp kontaan parce que Seexul Xadiim waaw te ñun moom lii rek lañ am sëñ bi lañ am waaw amuñ leneen lu ëpp sëñ bi waaw te sëñ bi dafa fonkoon guddi gi dafa fonkoon bés bi te bés bi képp kuy jullit war nga koo fonk waaw parce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bés bi la feeñ jamono bés bi lañu suñ borom defal tawfeex gii nii nga xam ne moom ba ilaa yow mi diin duñ ko amati ku mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jeex na duñ ko amati waaw ñun ñii nag daanaka soo xoolee suñ kàddu sax xam ne moom mënuñoo wax si ay mbooloo nii waaye kàddu yu cant rek lañ amee waaw te incha allahu rabi moom faa ñu génne ko ñun nag wàllum café gi ñun leen di féetale waaw te yéen it nag xam ngeen nu fa demee ndax café gi am na solo wala amul solo macha allah waaw te ñun moom sëñ bi suñ sañoon moom ñëppay kontaan waaw ñoo ngi ñaanal seen Ndiaga kilifa gi yàlla yàggal ko fi loor mu yàgg teewee bés bi nii di ko yàgg a ànd ak ñun ba ilaa yawmi diin barke Seexul Xadiim ñoo ngi ziar ñëpp di jégalu nag bu baax waaw sëñ Modou bul demagun macha allah gis nañ kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko jëmale ko ci li nga xamante ni moo di bés bi ak itam am solo gu mu am solo sëñ Modou dañ lay laaj xam ne ko nit ko nga xam ne da ngay dox ci wàllu xidma muy liggéey te yàlla rek tax di ko defal jaam ñi sëñ Modou dañ lay laaj ana ban yëg-yëg nga am ci saa boo taxawee rek di liggéeyal jaam ñi ngir jëmmi sëriñ borom. loolu moom sëñ bi dañ siy sawar a wax lool wallaahi azim parce que ñun moom suñuy saa yuñ taxawee pour liggéeyal sëñ Touba rek jëmee ko si jaam yàlla yi rek kontaante ak cawarte buñ siy ànd rek suñ borom la ko mën a xam nu mu toll wallaahi azim waaw parce que moom daanaka coono duñ ko siy jëlee duñ siy am benn coono day mel ni sëñ bi day jël coono bi yëpp daxañal ko boppam wallaahi azim ba pare dañ siy ànd ak mbégte ak kontaante parce que dañ xam ne sëñ bi lu mu ñu liggéeyal mënuñ koo fay waaw ñu nit lépp luñ am rek dinañ ko si def muy suñ ñaxak suñ dooleeg suñ aleel suñ lépp incha allahu rabbi di ñaan suñ borom yàlla yàgg ñoo may kàttan ba ñu mun a liggéeyal sëñ Touba ba liggéeyal ko lépp lu liggéey yéene buñ ko am ba liggéeyal ko lu kawe suñ jor bi sax ilaa yawmi diin. jërëjëf Serigne Modou Ndiaye su ngeen ko gisee rek xam ne dafa jëfe bayit boog nga wax Serigne bi di wax ci xoqal bu ka daal di wax nekk ne Touba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati gis nañ ne loolu ku ko bëgg la ay itam ku dox jëm ci la ndax tu Serigne bi dafa wax ne képp koo xamante ne jug na di ma liggéeyal rek wala mu di ma jox addiya texe ñal na ko kon sëñ Modou mu ngi ci tànk yooyu ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax di ko ñaanal jàmm ak salaam di ko ñaanal kattan gu muy mën di liggéeyal sëriñ bi itam di kontaan bu baax a baax ci yow jërëjëf sëriñ Modou jërëjëf di santaat gars yi nga xamante ne ni ñoo fi ñëw rek tey ànd ak ñun bis bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki auditeurs yi boo xamante ni daanaka lépp luy actualité ci monde bi dañ koy site Al Mouridiyyah TV dañ koy jàllale ci tey jii ñu ngi fi nga xamante ni moo di kër Serigne Ndiaga Sylla muy image yi ngeen gis léegi ñu waroon leen ko dañoo ñëwaat ak yéen ci bés bi ba tey ànd ko ñi nga xam ne ñoo taxawoon liggéey bi di ñenn ci góor ñi ak ñenn si jigéen ñi kon dañuy daal di jublu ci ki nga xamante ni moo di Serigne Khadim di kok moo ci jëwriñ ñi la bokk ñi nga xamante ni ñoo taawu liggéey bi
waaye taawu ko ay ati at sëñ Xaadim kon dañ lay nuyu di la ziyaara di la wax ne bismillah ci site bi nga xamante ni moo di Al Mouridiyyah TV Nourou Darayni TV nga nuyoo ko mbokk yi téléspectateurs yi topp. jërëjëf sëñ Mor asalaamualeykum mbokku téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi ñu ngi leen di nuyu mbooleem kuy suivre seen site internet bi Al Mouridiyyah TV wala Nourou Darayni TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin di amaat mbégte bu baax a baax ci teew gi ñu teewaat fii ci laylatu mawlidi bi nga xam ne moom la ñu amal fii ci Touba Toul ci peggu Serigne Sidil Muxtaar Silla ñu gën koo xam ci Serigne Ndiaga Silla imaamu Darou Salaam ñu ciy profitoo di ko ñaanal tey sàkku ñëpp ñaanal ko gën a yàgg ak gën a wér ci barke Cheikhul Khadim. jërëjëf Serigne Khadim Tine macha allah ci kaddu yi kon mbokk yi nga xam ne yéenay topp site bi rek ñu leen fàttali ne ñu ngi fii ci Touba Toul ànd ak liggéey bi Serigne Makhtar Silla di imam Darou Salaam kon Serigne Khadim mi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog moom mu ngi bokk ci ñi nga xamante ne ñoo taawul Serigne bi liggéey bi Serigne Khadim ñu ngi lay laaj depuis kañ nga tàmbalee sóobu ci liggéey bi nga xamante ne ànd nga ko Serigne Ndiaga Silla. waa jërëjëf sëñ Mor ñu ngi rafetluwaat bu baax a baax kaddu yi di bëgg lool ci laaj boobu suñu ànd ak sëriñ bi dafa yàgg suñu ànd ak sëriñ bi booy xool ay at la depuis liggéey bi ñu ngi ko commencé ànd ak moom depuis 2004 lu jiitu loolu doon nañu ànd ci barab yi fasantikoo ci la ak lu demee ni yeneen liggéey yi waaye depuis mu ñëw nag sànc fii ci Touba Toul dañoo taxoo lool ànd ci lépp lu ñuy def ñu bokk ci ay jëwriñam bokk ci ñi nga xam ne def ñu doyloo di diisoo ak ñun loolu daal nekk na at mi nga xam ne nii ci la ñu jàpp dégg ànd bi ak dégg àndandoo liggéey taxawal bis bi di laytu mawlidi bi nga xam ne nii ci la ñu nekk tey jii kon suñu ànd ak sëriñ bi yàgg na ñu ngi ñaan yàlla na sax yàlla na ñu ànd ba aljanna ci barke Cheikh Ahmadou Mbacké te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. amiin alhamdulilah. jërëjëf Serigne Khadim duñ la bàyyeegun ci kàddu yu am solo yi xanaa da nga wax rek li jëm ci guddi gi muy guddi goo xamante ne nii laylatul mawlidin nabi laylatul mahwi riya bi laylatul mahwi taha bi di guddi goo xamante ni mooy guddi gi nga xam ne ci la sikki saaka di dañe te guddi gi nga xam ne ci la ñuy teggile suñu yëpp coona Serigne Khadim duñ la bàyyeegun ñu ngi lay laaj liggéey bi nga xam ne sóobu nga ko ànd ko Serigne Ndiaga di ko taxawu ci zahir ak ci baatin ñu ngi lay laaj ne la ban yëg-yëg ngay am ci saa boo jógee pour xidma di liggéey ngir yàlla rek tax. ndeysaan jërëjëf sëñ Mor question boobu dinañ ci sawar a tontu ndax guddi gi màgg na màggaay boo xam ne nii ci la bépp jullit loo am ci nga ko amee ndax ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ci la gane jamono ba pare dégg ngeen Serigne Touba mi nga xam ne nii moom moo dox suñ diggante ak suñu borom ni mu fonke guddi gi Serigne Sidil Muxtaar Silla toppaat tànk yooyu fonk ko lool kon guddi gi lu mat a fonk la yëg-yëg bi ñu am bu ñu koy def mooy bu ñu sañoon lépp lu ñu am rek dañ ko ciy def ngir mu jàkk ndax teral gi ñuy teral jàmmi yàlla yi dégg nga ni ko Serigne Touba tëralee ca xasida ga bi suukarin aw laxamin ñu àndandoo nekk ci parce que yéene dundee noonu depuis mën naa ni démb ba léegi ci loolu la ñu nekk lépp tegu ci kaw ndigal ak sellal ko te yii teg ko it ci sunna muy màggal guddi gi yonent bi lépp lu ñu am ngir mu taaru ngir guddi gi jàkk ñu ngi ko ci fas yéene def li ñu yëg mooy mbégteel lool ndax bëgg gu ñu bëgg sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. macha allah ni mu ko waxee gën a amati solo lépp lu ñuy def rek teg ko ci tansimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati jërëjëf Serigne Khadim kàddu yi am na solo lool di gën a ñaanalaat Serigne bi mu gën fee yàgg lool kon Serigne Khadim dañ lay bàyyi rek daal di mel ni ku taxu ci soxna yi. gis nañ taxawaay bi kon nañ lay bàyyi nga mel ni ku taxawu li nga xam ne moo di jëfandukaay yi jërëjëf Serigne Khadim sant nañ la bu baax a baax gërëm la kon jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen ay topp seen bi ba tey ñu ngi ci ak yéen fii ci Touba Toul ci waa ñu kër Serigne Ndiaga Sylla mi nga xamante ne ni
moo di imaamu Daaru Salaam tey jii mu ñëw ci Touba Toul ngir lan waajal li nga xam ne moo di guddi mawlidun nabi sallallahu alayhi wa sallam ñii ngeen gis seen kanam ñu taxaw ñooy soxna yi nga xam ne ñoo ànd ak góor ñi ci liggéey bi di leen jàppale ci anam wu mucc ayib kon kenn ci soxna yi di soxna Astou Sylla soxna Astou ñu ngi lay ziar ginnaaw bi la nuyee ziar la ba noppi ñu ngi lay laaj naka nga gisee li nga xamante ni moo di bis bi waaye itam naka nga gisee li nga xamante ni moo di liggéey bi nga xam ne ànd nañ ko Serigne Ndiaga Sylla ngir waajal guddi gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa télé Nourou Darayni TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp di rafetlu di sant yàlla lool nag ci bi ñu yàlla boolee ci ñuy liggéeyal sëñ Mokhtar Sylla di ko ñaanal sama borom yokk aw fanam te wéral ay cëram ba yéene jiñ ko yéenee liggéeyal suñu borom mottali ko wax dëgg yàlla liggéey bi jaar na yoon am na solo sëñ bi tamit am na ci yéene lool macha allah wax dëgg yàlla guddi yonent bi jaral na ko lu nekk ñun taalibe yi tamit ñu fas yéene takk laxasaay yi rek fas yéene dundal guddi gi am di ci sàkku ngërëmul sëñ Mokhtar Sylla. jërëjëf soxna Astou di ci sàkku ngërëmul Serigne Touba di ci sàkku ngërëmul yàlla di ci sàkku ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf soxna Astou kàddu yi am na solo waaye duñ la bàyyeegoon il faut ñu poser la yeneen question soxna Astou gis nañ ne mbokk nga ci Serigne bi di mu jege ginnaaw loolu lépp nga bàyyi mbokk nga fële daal di ñëw futteeku nekk ab taalibe ngir liggéey te yàlla rek tax soxna Astou ñu ngi lay laaj liggéey bi nga xam ne soobu nga ko te yàlla rek tax ànd koog Serigne Mokhtar Sylla ngir waajal bépp activité boo xamante ne l'islam nawaloon na ko te itam rawati ci guddi gi nga xam ne moo di guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana ban yëg-yëg ngay yëg saa boo taxawee ba ne da ngay liggéey te yàlla rek tax da ngay liggéey topp ci Serigne Ndiaga Sylla roy ko ci zahir ak ci baatin soxna Astou ban yëg-yëg ngay am ci loolu. yëg-yëg bu jéggi dayo sax xol bu sedd guy lañ ci am ak Serigne Touba booleeg santaat yàlla ndax am na suñuy moroom yoo xamante si ni lii ñu am ni amul ñu ko di sant suñu borom lool ci bim ñu mayee ñu fekkee ko may ñu wér ak tal bañ mën a liggéeyal sëñ Mokhtar Sylla suñu jógee daal pour liggéey sëñ Mokhtar Sylla xol bu sedd ak cawartaane gu ma sëkk lañ ci am ak sëñ Touba. macha allah soxna Astou jërëjëf ci kàddu yu am solo yi saa bu nu jugee rek ngir liggéey ànd ak Serigne Mokhtar xol bu sedd guy rek lañ ci àndal di kàddu yoo xam ne yu am solo la kon soxna Astou dañ lay bàyyi nga dellu ci li nga xamante ni moo di xiwal yi mel na ni kon tibbaate ko mi ngi waaj a jot duñu bàyyi mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo toppoon ci liggéey bi topp ci ginnaaw Serigne bi di liggéey te yàlla rek tax ñu amaat ci beneen soxna di bokk ci njiit li rawatina mu dëkk ci Touba Toul gi dëkk ak sëñ bi dend ak moom am ak moom kull rek mbokk ak taalibe lépp rek daal di bàyyi yittam yëpp tey ngir taxaw ci waañ wi taxawul ko fi Serigne bi waaye itam di ko liggéeyal te yàlla rek tax kon soxna Ndiéré ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la wax ne tafadal ci seen bi nga xamante ni moo di Nourou Darayni TV soxna Ndiéré kon bismillah. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di ziar soxna Darayni di leen sant di leen delloo seen wàccuwaay ba ñu nuyoo maam Ndiaga Sylla ñu ngi nuyoo maam Mor Mbacke bu Touba Toul ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax ginnaaw yàlla lépp sëñ maam Mor la ndax bu maam Mor Mbacke moom la ñu am teg ci maam Ndiaga Sylla ngaar bay borom boy ak àjjana gi yëg nañ bu baax a baax li mu ñu defal macha allah sant nañ bu baax a baax fii nag ci Touba Toul rawatina gox bi ñuy wax ndondol ba caacoo ba kër la man ba yeneen dëkk yi ba kër caa fu mu limee damay juum ñëpp ñu ngi sant yàlla di gërëm sëñ Bamba bu baax a baax di am ak kontaante nag ak yëgte ak yéene gi nga xamante ne moom la fi sëñ bi saxal ñu koy tarbiyoo guddi ak bëccëg duñu tokk duñu tàyyi dinañoo bàyyi suñuy itte bàyyi suñu lépp ngir guddi gi sant la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan nañu bu baax a baax sant nañu bu wër kontaan jërëjëf soxna Thiéré ci kàddu yu am solo yi mel ni kenn la ci ñi nga xam ne ñoo dite waañ wi fii ci Touba Toul ànd ak Serigne Ndiaga Sylla di leen fàttali rek site bi jàkkaarloog yéen tey moo di Nourou Darayni TV ñëwoon bokk ci kër gi di taalibe ci kër gi waaye itam ànd ak ñun liggéey bi lii di wàllam ci yëf yi kon soxna Thiéré ñu ngi lay gën a joxaat rek yeneen question yoo xam ne jomb di nga ci mën a tontu ñu ngi lay laaj soxna Thiéré ginnaaw bi ñu la nuyoo rafetlu say kàddu bu baax a baax
ana ban yëg-yëg ngay am saa boo taxawee jukkoo ngir liggéey te yàlla rek tax waaye topp ci kër sëriñ topp ci ginnaaw sëriñ Ndiaga Sylla mii nga xamante ni ku topp ci moom doo ko rëccu àdduna te doo ko rëccu àllaaxira. waaw loolu lu ma ci dolli mooy yëg-yëg gënoo ci am mooy ginnaaw yàlla ñu ngi sant yàlla rek julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ama kontaante mu baax ci sëñ Ndiaga Sylla ndax lii mu fi indi nii dafal ñu ko yàgg nañu ko fi te amuñu ko bi sëñ bi ñëwee ba léegi ci la ñuy amee xéwal gi am nañ ci kontaante takku nañu ak suñu naataango yi ak suñu mbokk yi ak suñu xarit yi ak suñu dëkkandoo yi ñëpp a ngi ci waañ bi góor ak jigéen mag ak ndaw xale ak guddi ñëpp a ngi si waañ bi di liggéey toqiwuñu tàyyiwuñu waa Daaru Salaam it ñoom itam ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bu sell sell yaata nañu no dalal nañu ñu ngi sant bu baax a baax ci jërë gën jërëjëf soxna Ndiéré ci kaddu yu am solo yi kon dañ lay bàyyi rek nga delluwaat ci li nga xamante ni moo di xiwal yi mel na ni ñi nga xam ne ñoo di gan ñi xaw nañoo ko soxla tuuti waaye itam ñu bëgg a gën a teel a waajal li nga xam ne moo di guddi gi waaye ci loolu rek dañ leen di fàttali ñu ngi fii ci Touba Toul ànd ak Serigne Ndiaga Sylla gàmmu gi nga xamante ni moo di 2022 ñëw ci fi nga xamante nag moo di waañ wi doon leen leeral li nga xam ne moo fi jot a jàll ci ay xiiwal waaye itam di ay liggéey yoo xamante ni ak itam ci ay kaddu yu am solo kon du ñuy def nag lu dul joxaat suñu jëwrin Serigne Dame Thiaw di kenn koo xam ne ci waañu Serigne Ndiaga Sylla ku ñu ràññee la di taalibe ci Serigne bi ànd ak moom ba muy man ba léegi daal di ñëw taxaw ci waañ wi jiite gone yi di leen taxaw ci wàllu zahir ci wàllu baatin di leen wax nii la ak nee la di kook nag ku yàgg ànd ak Serigne Ndiaga Sylla la ndaxte boo leen gisee jëmm ji rek wane na ko kon sëñ Dame ñu ngi bañ a guddal di la nuyu di la ziyaara bu baax a baax waaw kon dañuy ñëw rek daal di lay sànni yenn ci suñu ay laaj ñu di la wax ne ginnaaw bi ñu la dalalee ci site Nourou Darayni TV ñu ngi lay wax ne ana naka nga gisee li nga xamante ni moo di bés bii ñuy waajal ak itam anam biñ ko waajalee. waaw ñoo ngi sant yàlla bu baax sëñ Faasa di nuyu bokki média yi yëpp te di leen sant jëf ji am na solo muy jëf ji ñu rafetlu mu mel ni nag liggéey bi def nañu ko at yu bare bari ànd koog sëriñ bi it dafa bëggal ñëpp aw yiw man nag diirub ba mu ma ko joxoñee ba léegi 1974 ba fii nuy waxee ak yow noo ngi ànd ak moom ca waañu Touba Mbakke ànd ak moom ca waañu Daaru Salaam ba ci waañ wii bañu koy defee ci la géey itam macha Allah noo bokkoon ànd ak moom waañ wi loolu nag li tax nu sawar ci dal noo mos a juñ li ci nekk ci aw yiiw te it ba nu ko tàmbalee yiiw woowee dañu ko teg bot mu mel ni nag kon yéen ndaw ñi lu ngeen farlu na ngeen ko xeeb lu ngeen góorgóorlu na ngeen ko xeeb taxawaay bi lu mu gën a rafet na ngeen ko xeeb te xam ne moom mii ni koy liggéey law bëggut lu dul sunu njëriñu tey ak sunu njëriñu ëllëg bu ko defee nag loolu Pastef a koy maye damay faral su ma toogee ak moom dama koy wax ne yàlla dimbali ci Pastef bu ko defee del may wax ne Pastef de mooy lépp mooy fondation lépp kon nag nu gën a góorgóorlu te gën a Pastefu waaw te lépp lu nu xam ne lii nag jàpp nañu ne mën nañu koo am ci waañ bi ci yiw rek mën nañoo am lu ko gën a kawe ci Pastef bi nag rek la aju nag macha allah jërëjëf Serigne Dame Thiaw daaneel ak ñun fi am solo muy Pastef di Pastef di loolu loo xamante ni jaamu yàlla yëpp ci la ñuy rawante loolu nag doy na ci firnde ñu jël maam Cheikh Ibrahima Fall ci ñëwam ci kër Serigne bi kon dañuy ñëwaat ci yow rek di la laaj di xam ne macha allah kaddu yi am na solo lool waaye ànd geeg yàgg bi daal ànd geeg Serigne bi mel na ni yàgg na lool te itam li ci na ci njëriñ itam yaa ñu koy xiirtal ñun xale yi nga xamante ñooy doog a door ci liggéey bi sëñ Dame ñu ngi lay laaj beneen question di ñëw di la wax rek ne la liggéey bi nga xamante ni yàgg nga koo ànd ak sëñ bi ay at gone yi ñëw di la ci jàppale mënatoo ku la gis xam ne sa doole tollootut fenn fi waaye teewul ngay ñëw di bokk ak ñun liggéey bi Serigne Dame ñu ngi lay laaj ban yëg-yëg ngay am saa boo taxawee ngir liggéeyal Serigne bi ngir yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu saa bu nu ko defee dañuy bég ndax bu dee màggal ga la jar na ko ba nu xam ne jar na ko bu dee màggalu Daaru Salaam la bu ñu la nit liwee taarix bi di nga xam ne jar na ko bu dee mawlidu nabbi gii bu ñu la waxee taarix bi ak li ko waral da ngay xam ne jar na ko
kon mu mel ni fi ñu sëriñ bi woo fépp njëriñal kese la nu gën a góorgóorlu nag bu baax te bañ a toqi bañ a tay te xam ni kii nu àndal du xiir kenn ci lu ko dul jëriñ tey ak ëllëg kon nag yal na yàlla defal ndimbal ba nu xam mën a xam fi mu nu yowoo yal na yàlla defal ndimbal ba nu dëgg yi nan la ñu war a àndanteeg moom loolu saa bu nu ko defee rek saxaadatu daaray li na ci nun macha allah kon nag moom ci boppam li ñuy ñaan yàlla yal na ko yàlla weral yal na ko yàlla gën a dëgëral yal na ko yàlla bàyyee comme xelam te mu gën a noo gunge bàyyil nu ko fi ba ci kanamee kanam ndax dañu ko fee soxla loolu danaa ko faral di wax ci kanamam fu ma toll it saa bu ma ko waxut samam xel du daal kon yàlla na ko fi yàlla bàyyil ba ca kanam ndax loolu day sunu njëriñ jërëjëf sëñ Faasa jërëjëf sëriñ Tine ñu ngi lay ziar baax a baax sëriñ Dame Thiaw ci kaddu yi am solo yi macha allah liggéey bi macha allah soññee nga waaye itam wax nga sa diggante ak sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yow itam nga gën fee yàgg gën a ànd ak sëriñ bi liggéey bi sëriñ bi gën fee yàgg gën ñoo taxawu ci zahir ak ci baatin kon dañ lay bàyyi mel ni nga yeggaat ci li nga xamante ni moo di liggéey bi di rafetlu bu baax a baax kàddu yi jërëjëf mbokki auditeurs ak auditrices yi baaxu diglu seen site bii di Nourou Darayni TV ñu leen di fàttali ba tey ne ñu ngi fii ci Touba Toul ànd kook Serigne Ndiaga Sylla di waajal li nga xamante ni moo di guddi laylatul mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw nag dëkk suñu micro kenn ci ñi nga xamante ni ñi taawul Serigne bi liggéey bi la waaye di ñenn ñoo xamante ni ñuy jàmbaar lañ ñu ñuy teg suñu kanam la di roy ci ñoom di kenn ku ñuy wax sëñ Abdoulahi Thiam di jàmbaaru waañ wi sëñ Abdoulahi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant Serigne Touba di sant Serigne Ndiaga Sylla di ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér barke Cheikhul Khadim. amiin jërëjëf sëñ Abdoulaye kon mel na ni sa kanam leer na kontaan nga ndax buñ ko gisee rek ci loolu day feeñ ci kanam gi. sëñ Abdoulaye ñu ngi lay ñaan ñu ngi lay laaj ne la liggéey bi nga xamante ne nii yaa ngi ko ànd ak Serigne Ndiaga Sylla waaye di liggéey bu am solo di liggéey boobu dañ fiy sàkku nu Sahadatu Darayni ñu gis sa taxawaay ci waañ wi. sëñ Abdoulaye ñu ngi lay laaj na la liggéey bi nga xamante nii yàgg nga ci lool ànd ko ak sëriñ bi ana ban année nga ànd nag liggéey bi moom waaye itam ana naka la lañ def ba nga ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi. waaw loolu moom dinaa ci sawar a tontu lool ndax daanaka suñu ànd ak sëriñ bi moom day mel ni suñu borom a ñu boole ndax daanaka ànd boo gis rek suñu borom a ko sos. waaw suñu ànd ak sëriñ bi nag rëccuwuñ ci dara waaw ndax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom yokk aw fanam lool te wéral ay cëram barke Cheikhul Khadim wax dëgg yàlla njariñ dong lañ ci gis ndax yàlla suñu borom bu la womatee boole la ak sëriñ bu mel ni sëñ Mokhtar Sylla maanaam suñu xel daf see dal bu baax a baax wax dëgg yàlla heure bu ñu ko gisee wala heure bu ñu toogee ba nga xam ne gis nañ lu bokk ci moom rek suñu xel day gën a dal bu baax a baax parce que xam nañ ni moom mi ñu àndal moom mi nga xam ni buy woote danaan kaay leen ñu ànd liggéeyal sëñ bi maanaam musuma koo dégg mu ne ma kaay leen liggéeyal ma lii waaw kaay leen ñu ànd liggéeyal sëñ bi lay wax ndax lépp lu muy woote lu ne boo ñëwee fekk ko ci waaw te du mas a bàyyi ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem ñi ngi jéem duñ kémtulaay kàttan liñ mën ak liñ mënu di ko def ngir lépp loo xam ne bëgg na koo liggéeyal Cheikhul Khadim rek maanaam ñu matale ko suñu borom bàyyi ko fi lool ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba suñu borom matale ko ñu nit ñu fekk ko ànd koog moom borom defal ko wér ak gudd fan barke Cheikhul Khadim lii nga xam ne nag mooy liggéey bi fii nga xam ne mooy ci waañ yi maanaam ci wàccaay yu xéwali fi ñuy bernde yeeg yooyu noonu macha allah wax dëgg yàlla lépp mucc na ayib nag gàmm it bañ ko dalee def fii ba léegi ci la ma fàttali ko daal maanaam heure bu ñu ñëwee rek maanaam lii nga xam ne maanaam moo fi nekk nii lii weesu daaw lii nekk ci suñu kanam maanaam day gàcceel li ñuy weesu maanaam li Sëñ Tuubaa naan sama tey day gàcceel sama démb loolu moo am ci daara Sëñ Mokhtar Sylla ji. macha allah sëñ Abdoulaye ci kaddu yu am solo yi li sëriñ bi waxoon nga fàttali ñu ko muy lu am solo bés bu ñëw rek day mel ni day sut bés ba wéy jërëjëf sëñ Abdoulaye kontaan nañ ci kaddu yu am solo yi lool. ñu ngi lay wax ne la ba tey bëgg nañ laa laajaat beneen question bu jëm ci wàllu liggéey bi gis nañ ne da ngaa jóg rek ngir di liggéey ànd ak sëriñ bi te yàlla rek tax ñu lay laaj nag jëmmi xidma googu di firi liggéey te man bisu mi nii dama koy yàkkamti ndax maanaam di liggéeyal sëñ bi macha allah dama ciy am mbégte lool te dama ciy sawar lool ba ku ma gis rek da ngay xam ne man mii yéene laay demee maanaam suñu borom bu doo fekkoonte ni dama am kàttanu benn damay roof fukk bu ko defee maanaam lépp loo xam ne sëñ bi bëgg na ko
ci lu rafet ak nu mu war a doxee ndax bu maanaam ni mu koy waxee ak ni mu ko bëggee mooy bu lépp ne gàññ te jaaru di yoon it day mel ni dara néew fi waaye bu lépp ne gàññ ba pare jaar yoon macha allah ñëpp dañuy lekk ba suur maanaam naan ba mandi comme ni mu ko bëggee rek maanaam na lépp baax na lépp rafet maanaam heure bu xewelee rek maanaam ci loolu la ñuy taxaw muy màggalu Touba muy màggal Daaru Salaam muy gàmm ndax moom ñetti bés yooyu rek la am moom amul bési boppam màggalu Touba màggal Daaru Salaam ak muy gàmm kon lépp loo xamante ne ni mën nañ ko ci wàllu liggéey ci wàllu bernde ci wàllu taxaw nu bés bi mën a jaare yoon rek dañ ciy taxaw def ci li nga xam ne moom lañ ci mën muy suñ doole muy suñ alal muy suñuy mbokk wala suñu njaboot lépp dañ ciy daal di ànd ak ñoom waaw macha allah jërëjëf sëñ Ablaye ci kàddu yu am solo yi kon ñu ngi lay siyaare di la jaajëfal bu baax a baax di la wax ne kon baax na mën ngaa delluwaat ci liggéey bi. ok jërëjëf waaye mbokki taaliba yëpp nag suñu borom ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñoo seq ak ñoom liggéey bi suñu borom dafa leen gudd fan ak wér ci barke Cheikh Khadim dafa leen ay xéewalu yaatoo mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñi ko wuuteeg ñëpp suñu borom dafa leen gudd fan ak wér barke Cheikh Khadim waaw sëñ Ablaye balaa ngay dem ñu ngi wax amin ci ñaan googu nga xam ne ñaan nga ko site bi jàkkaarloog yow tey moo di Nourou Darayni TV di ñenn ñoo xam ne ci kër gi lañ bokk di taalibe ci sëriñ bi waaye itam daal di féetewoo wàll wi ngir rek taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci biti di mën di topp set bii di Nourou Darayni TV ngir jot liggéey bi nga xam ne moo di am ci kër gi. ñu lay laaj ñu lay wax rek ne la looy wax ci site bi nga xamante ni. waaw ñu ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax te it di ñaan site bi maanaam nekk ay site suñu borom dafa leen mu nekk télé ba wër adduna bi ndax it lu baax dong la ñuy def waaw moom la ñuy def di ko wax maanaam boo xoolee maanaam ci internet bi site yi bari na waaye site yi nga xam ne maanaam ñooy yëngu ci mel ni ay màggal ak ay gàmm yu mel noonu comme ñoom dama cee ràññeeku lool dañ leen ñaanal suñu borom yokku leen bu baax a baax te ñu yëg ko ak ñoom ñi nga xam ne ñoo ciy yëngu ak mbokk taalib yi nga xam ne ñoom la ñuy seet ñu ñaanal leen suñu borom barke Cheikhul Khadim lépp luñ ci bëgg rek ñu yàlla defal leen ci la kawe seen jort ak mag ñi nga xam ne ñooy magi daara ji tamit ñuy maanaam xel day fat maanaam ñoom lañu waroon a jiital ci nuyoo bi waaw ñoom ñi nga xam ne ñoo leen fekk ci waan fekk leen ci kër gi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen siyaare te di leen ñaanal tamit ndax seen ànd ak sëñ bi gis nañ ko bi ñëwee ñu ne ci tànk yooyu rek lañ jaar kon dañuy ñaanal yàlla suñu borom maanaam ñoom ñi nga xam ne ñooy ay mag nekk fi suñu borom dafa leen gudd fan ak wér barke Cheikhul Khadim jërëjëf Serigne Abdoulaye Thiam kon mbokk yi ñu ngi leen di gën a ziyaare waat kooku di Serigne Abdoulaye di ñenn ci ñi nga xamante ni ñoo jiite waañ wi di borom Pastef gis ngeen kàddu yu am solo yi nga xamante ni jàllale na ko fi kon mbokk yi di leen fàttali rek ñu ngi ak seen bi nga xamante ni moo di al Nourou Darayni TV di site boo xamante ni li muy jàllale mooy actualité waaye lu am solo loo xam ne ni nit ki su ko digloo chaque jour da ciy jariñu jëm ci wàllu àdduna waaye jëm ci wàllu suñ borom jëm ci wàllu sariya jëm ci wàllu lislaam kon ñu ngi leen di fàttaliwaat ne leen rek ñu ngi nii ci Touba Toul ci waañu kër Sëñ Ndiaga Sylla di imaamu Daaru Salaam ñëw fii di waajal li nga xamante ni moo di guddig laylatul mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam di guddi goo xamante ni tiyaaba yi ñi ci diggee muy yu am solo rek tax ñu bàyyi suñu yitte yëpp ànd daal di topp ci Serigne Ndiaga Sylla mi ngir waajal guddi googu kon mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen ci li nga xamante ni moom lañ doon taaxeerlu ci waañu kër Serigne Ndiaga Sylla ci Touba Toul ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ne nii rek la nañuy topp site bi bu baax a baax ndax site la boo xamante ni lu am solo rek lay jàllale site la boo xam ne actualité rek lay jàllale waaye site la boo xam ne tam njariñ la rek njariñ la kon ñu ngi ak yéen ci Touba Toul ngir lan tansimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadil munnati li muhlisil muazzami